asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sala ñu ngi leen di nuyu fu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér dolli tawfeex dolli nag naataangi si réew mi tey nag di ñëw présenté leen cabinet bi xam naa ne am na lu ngeen jot a xam si li ñuy yëngu am na ngeen xamul moom lañu bëgg a leeral voilà gis ngeen kii mu ngi nii waaw kii garab yi la lii ngeen di gis nii pour jigéen ñi sëy ci mun ñu am bànneex la li bi fem lii mu ngi nii mooy wàllu hydrocèle mooy xuuxaan lële wàllu goitre la kii angine la kii garabu fibrome ak polype lii mooy wàllu hernie inguinale kii kyste la kyste ak wàllu dystocie ovarienne lii mooy garab bi yokk ngóora si wàllu góor mu ngeen di gis noonu bu ñu ñëwee fii lii mooy wàllu ulcère estomac hernie hiatale lépp yu feebaru biir moo koy faj kii ngeen di gis mooy wàllu asthme waaw kii sinusite la muy yaaf kii garabu diabète la yéen koy gis nii diabète lii ngeen di gis nii si kaw les drépanocytose la lii wàllu tumeur la mooy donj yi nga xam ne day soo commencé si ween wala si yaram lii énergie la mooy xale yi sawlal kee mooy wàllu prostate ñu am problème prostate moom la ñu di faje voilà kii si kaw mooy bi waaw kii mooy wàllu fertilité ñii ci sëy te mën am doom kële mooy garabu hypertension bu tension bu yéeg lii garabu bëñ la ñu gis ni si biir la si biir garabu sànd donc yii mooy infection ñu fekk ko feebaru sëy lii mooy wàllu ndoxam sida ak kurobët lii mooy wàllu jàngoro Kajoor muy hémorroïde waaw ak colopathie yooyu kii nag mooy wàllu yax yi muy rhumatisme articulaire aigu muy polyarthrite rhumatoïde muy spondylite ankylosante muy wàllu goutte spasmophilie hernie inguinale nerf sciatique lii mooy seen saafara yooyu mooy li ngeen xam waaye lii nag moom lu yéeme la fi ngeen di gis nii mooy tobb kii moom dañ daan indi nit bu ñu indee nit muy tëbaka dal ñu naan ak yow ko jàpp ak yooyu bu ñu ko suuree si kàttan yàlla day dal day nelaw waaw kooku fii mag ñi bàyyi la kii ñaan gu doy waar la ñaan gu doy waar la ngi nii moom butéel bu doy waar kii day toj njibar wàllu njibar la moo tax a jóg kii ngeen gis ni soos yi mooy siru yaasin képp kuñ bëgg a dimbali ngay jug fa nga nekk say maanaam say gën a yëkkati ko fa nga nekk si liggéey bi nga nekk kii lañ la koy jox danay dimbali nit ku tëju kii moom la ñuy wax garabu tension bu ñuy jox ñaan am na seen ñoo xam seen tension bu ñu jox xob da nga leen si booleel ñaan ndax seen tension dafa xaw a jafe pour wàcce da nga si booleel ñaan gi voilà ñu ngi ko liggéey si Faatiha ak lintalahum baat boobu ñu wax lintalahum bokk na si li ko liggéey ak Faatihatul Kitaab voilà kii mi ngi nii moom dañ koy dimbalee ñi nga xam ne dañu tawat te seen tawat të waaw bu ñu leen di jox garab bi ñu leen si booleel ñaan bi kii moom pour wàllu ñi tëju la wàllu bay rek wàllu tëjee wàllu cat ak ñoom seen yooyu lay tax ak ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe tëju ba am borom kër te leen voilà kii nag moom li ñu koy joxe bariwul bu dee lu doy waar kii boo ko sangoo maanaam waroo tant que fendi waroo dajeeg ni jigéen ju ëmb wala jigéen ju sëyagul amagul jëkkër sinon bu ngeen tasee rek tam gis la te fendi woo am jëkkër mën na ko jafe kii ñu ngi ko liggéey si su ma juumul ñu ngi ko liggéey si Tawba voilà kii voilà mi ngi noonu kii wàllu kàttan la ba léegi néew kàttan ñi ñuy jox garab bu yokk kàttan bu ñuy joxe garab gii léeg-léeg bu yëf yi tëbee dañ si boole ñaan kii voilà kii aussi lu doy waar ngi nii maa ngi ko tuddee banaasi nag lu muy tekki mooy dafa am lu ñuy jël si alxuraan la ko dale baxala banaasi boole ko moom càngal la boo xam ne daal lu ne na ko dindi si nit kaaraange am na jinne si rab ak seytaane moo si gën a gaaw kële gis nga ko nii moom xul hiya lañ ko liggéey muy sootu jinne moom day dàq jinne wàllu jinne kii wàllu goitre la xam nga goitre saa yu faj xam lay jël sootul Yuusuf nga koy boole fii la nekk incha allah loolu mooy li nga xam ne ñu ko doon présenté si wàllu liggéey bi aussi waaw bu ñëwee fii gis ngeen kii day toj njibar maanaam kii bu leen am place boo xam ne da nga bañ yàqu-yàqu am fa wala nga bëgg liggéey ba fa nekk toj kii lañ lay jox voilà mi ngi nii xaatim la àndal moom foo ko suul maanaam bu fekkoon luy yàq day dañ bu fekkoon aussi dañ fa dugal dara day toj si saa si moom day pour toj liggéey ko tax a jug kii moom jaaykat yi wër di jaay léeg-léeg am lu ñu takk seen loxo lu ñu foqet dañu koy jox ñu takk kooku moom lépp koy jaay du taxaw si kàttanu yàlla kii day aar ëmb ñi nga xam ne dañoo ëmb dañu koy jox ñu def ko téere takk seen digg si kàttanu yàlla ba kër yi ñu am doom duñu am jafe-jafe mi ngi nii waaw voilà mi ngi noonu voilà mi ngi nii
kooku loolu ko tax a jóg. kii wàllu cat a ko tax a jóg cat waaw kii moom ñaanu cat la benn yoon nga koy def ndox naan ko diwoo ko jeex na cat da nga si mucc. kii kiis la pour xale yi jàng bu ñu soxlaa kiis lii mooy seen kiis. kii lam yàqu ni lañ ko liggéey moom pour dàq jinne si béréb la si place. kii nag wàllu bayal ubbeeku bi su àllarba lañ koy liggéey ñu ngi ko jëlee sortu Yaasin voilà donc kii moom wàllu pour commerce la mais marchandise bu bees da nga koy maanaam def bu dee këyit bi rek da nga koy lem boo ko lemee nii dugal ko si butéel maanaam def ko bàyyi ndox mi si biir bàyyi téere bi si biir saa yoo amee marchandise bi da ngay wut dunku naat nga koy wisee dunku naat ngay jël càpp rek wis si marchandise pour marchandise bees bu tax a jóg. kii nag moom kaaraange gu doy waar kaaraange kër la voilà. kii ñu ngi ko liggéey xam suna xaaf moom it day dindi ay njibar ak yooyu te day aar aussi. kon lii mooy li nga xam ne dañu ko présenté si liggéey bi leen wax ni daal yal na yàlla dolli sutura dolli wér dolli jàmm dolli naataange si réew mi yàlla aar Sénégal te musal ko jërëjëf.